رسول الله لا إله لا الحمد لله لا إله إلا الله ينكوي سما يا رسول الله لا إله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله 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 الحمد لله لا إله إلا
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه قرر الميامين. نحييكم ونرحبكم في هذه المناسبة ونقول لكم أيها الضيوف الكرام سلام من الله ورحمة عليكم وعلينا وعلى جميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokki deret yi kollëre yi jullit yi ñu ngi leen di nuyu suñu gan yu tedd yi di leen tatagal di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di leen nuyu di nuyu béréb ba ngeen jóge muy buqaa mubaaraka ca kilifa gu tedd ga di Cheikh Sidil Mokhtar ayyadahu llahu wa nasara mi nga xam ni tey moo nekk ci kanamu tariqatul qadiriya. ñu ngi koy nuyu di ko ziar di kontaan lool ci ñëw bi ngeen ñëw ci ñun ñu bokk ko ak mbokki taalibe yi ak dëkkaale yi ci dëkk bi ak wëllëre yi muy ñëw boo xam ni ñépp ñu ngi fesal mbégte ni tey dëkk bi ñépp bég nañu ndax bi ñu déggee ni lii dafay am ñépp jullit yi yépp bég nañu lool kontaan lool. kon ñu ngi fesal mbégte moomu di wuññi suñuy kanam di def bashaasha di def yaatute di leen xamal di leen wax ni ahlan wa sahlan bikum. xam naa pour présenter kanam yi am na ci ñoo xam ni am na ñu ma gën a porté ci loolu bu ko defee buñ ci yeggee rek incha allah daañu bàyyi ñi gën a porté ñu def présentation boobu comme ni ñu ko defee woon bi ñu nee ci kër ga. waaye ala kulli xaal li ñuy wax daal mooy ndajale boo xam ni daje ay bokk la daje ay kóllëre la daje ay jullit la. kon tey liñ bi ca suba ba léegi suñu xoolee daañu gis ni jaamu yàlla la ndax innamal muminuuna ixwa jullit yépp ay mbokk lañu te loolu fes na ci mbokk deret fes na ci kóllëre. kon mën nañoo wax ni lii ak jaamu yàlla la ca lii rekk la mag ñi bëggoon. su ko defee ñu jël nuyoo bi teg ko ci ki nga xam ni tey moom la yàlla dogal muy xalifa Kunta mi nga xam ni tey moo yore kàddu xalifa général bi moom mu ñëw ànd ak Baye Sidi mi nga xam ni duma leen ko présenté xam nañu ko lu jiitu lii ndax moom fi la bokk donc kon moom duma ko présenté ndax yàgg nañ ko gis. kon damay jël rek aman na su ma bëggee lim ñépp njumte mën na am su ko defee ñu doyloo ci ma présenté leen ak Yaxya Kunta mi nga xam ni sànq ci suba ñoo nekkoon doon def ñaan fale di wàcc kaamil. xam naa ci kanam tuuti dana ñëw waaye comme programme bi dafa xat moo tax ñu anticiper ko pour mën a commencer góorgóorlu jëkkante ak temps bi te it xam nañ ñi am ngeen yeneen programme yoo xam ni nëgëni sax daanaka bu dul woon yàlla ak mbokk ku kóllëre ak it lu toll nii ñu def ko fi ngeen di ko ormal diggante nit ak nit jullit ak jullit kon naga ni du leen fi fekk ndax am ngeen yeneen programme yu ngeen war a dem sarse na lool waaye nag jar na ko lool ndax njaboot lañu. di ci teg ki nga xam ni tey moom la yàlla dogal mu nekk ci quartier bi di Assane Jara mooy délégué bi ma nga nee toog
ak ay notable am yi nga xam ni yépp juñ ci dëkk bi ñu ñëw toog ak ñun ci bés bi di sant Assane di ko gërëm ndax délégué la boo xam ni ku disponible la ku baax la fa tabarakallahu kon mi ngi toog ñu ngi koy wàcc ci wàcc waayam gis délégué itam ki nga xam ni bii ci notable yi la bokk muy Ajjuma Kone ñëw na léegi ñii ñëpp ñu baax lañu ci quartier bi parce que dëkk bi daal li ñu mën a wax benn bopp lañu ay turux moo fi ne am na tariqa tijaniya am na qadiriya am na muridiya waaye ñoom ñëpp dañoo nekk tënku nekk benn bloc boo xam ne bii ni tey dëkk bi rek moo leen ñor ak luy avancer dëkk bi kon seen dikk fii nekk na teraanga ci dëkk bi ñépp ci kontaan murid kontaan na ci tijaan kontaan na ci xaadir kontaan na ci kon lii rek mooy dund lislaam lii la sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ci ummaam kon loolu am na fi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax di leen sant ci ñëw gi ngeen ñëw daal dëkk bi daal bég nañu tey kon nag alhamdulillahi rabbil alamin su ko defee ci biir programme bi am na lu ñu programmé am na fi ñoo xam ni ñoom kilifa yi wax nañu ma ñi ma dañoo bëgg a jël ñaar ñooñu ñu jaajëfal leen laxas leen kaala loolu nag nekk lu am solo ndax nit ki bu nekkee ci ab tariixa di ci góorgóorlu ba ràññeeku ca ñu laxas ko kaala loolu encouragement la waaw maanaam loolu dafa am lu muy tekki ndax day tekki ni kon nit ki dafa war a yokkuwaatam pour yokk walla maanaam ak mbaax loolu rekk la laxas kaala di jariñ waaye du tiitar du leen ndax buñ la ko laxasee rek mooy maanaam yaa ngi ci lu baax na nga ko gën a yokk bokk na ca muy président bi ki nga xam ne mooy Sidi Jaxate insha allahu taala wax nañ ñi daañ ko laxas kaala jigéenam ki nga xam ne itam mooy Kamsa Kone moom it insha allah ñu ni daañ ko laxas kaala kon yooyu dafa ne yoo xam ni yokkute la maanaam encouragement la ci lu baax loo xam ni yaa nga ca ñu defal la ko ndax turu cheikh dafa diis turu cheikh dafa diis parce que dañoo wax ni buñ la tuddee ni la cheikh bi kooku sas nañ la de waaw yaa bi ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar mooy na ngay digle lu baax na nga baax cay digle lu baax sax ci lu baax cay moytandiku safaan loo xam ne bii nii lu ñaaw la kon nga gis ni kon tur wu diis la chaa bi shukrullahi foo toll na nga góorgóorlu ci jaamu yàlla na nga góorgóorlu ci jaamu yàlla ak di sant sa borom xaa bi mooy xashiyatullahi na ngay ragal yàlla foo toll na ngay góorgóorlu di ragal sa borom foo toll di def muraqaba di bàyyi xel sa borom dégg nga kon loolu noonu la boo xam ne bii ni ku ñu ko jox nañ la aw sas waaye du pour tiitar dégg nga kon liin bi maanaam lam bi mooy liinul jawaani bi waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tagg na ko ni ko walaw kunta faddan xalisal qalb lan faddu min xawlika na nga nekk ku nooy ay wàll nit koo xam ni doo nekk nit ku jafe nit ku yomb ngay doon ca doo ñàkk fayda donc kon gis nga yooyu nga xam ne bii ni lettre yooyu dafa composé turu cheikh bu ñu la waxee cheikh lettre yooyu yëpp composé na ko kon kooku du caaxaan du tiital kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñi nga xam ne bii loolu la ñu natt pour defal leen ko yàlla na tur woowu wuyu leen ñu mën a nekk nit ñu baax nit ñu sell loolu lañ ci jublu loolu ak ñaax la kon nag ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax ci loolu bismillah bismillah yowmu taxwi taxsa zilli muhammadin wa yacbudu rabban jalla sha'nuhu muwahadan fa man zanna shay'an gayra gaza fa zannuhu shaqimun alilun batilun lam yuayida ruwaydukum ahlil kanisati wal fusuq lam tara madad dëhri inna ahla Saint-Louis madad dëhri inna ahlal kunti yu qad tarakna muhammadin wa ahli beytihi assalaamu aleykum wa rahmatullah mbooloo mi sëriñ Sidi Mokhtar ibnu cheikh bu Sidi Mokhtar nee na ginnaaw bi mu santee yàlla julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
nee na da ci dolli ñaari baat rek ci kàddu yi. nee na jotaay bi miin na ko moom it miin na jotaay bi ndax yàgg na fee teew waaye nag mësul yëkkati kàddoom ci jotaay bi. nee na nag li tax mu yëkkati kàddoom mooy leeral njaboot gi fi teew rek. nee na mu ngi nuyoo. nee na mu ngi sàkku ndigal ci kilifaam jiite jotaay bi tey di sëriñ Sidi Yaxya bu cheikh bu Mohamed Kunta bu cheikh bu borom Njaasaan. teg nuyoo bi nag ci loxoom. mu teg ko ci loxo sëriñ Abdou Khader Aydara di imam ratib fii ci Saint-Louis. mu teg ko ci loxoy chef de quartier Pomxor. mu rotal ko nag ci njabootug Ndar gi ak njabootug Njaasaan yépp ak képp ku fi teew rek. nee na boo gisee nag ñu doxalee nii programme bi. nee na jotaay yi nga xamante ni war nañ faa teew moo bari. te ñi nga xamante ni ñoo sës ci xalifatul am li taifatul qadiriya yépp. nee na ñépp sës nañu ci moom. waaye nag ñi muy yeewoon ndool. nee na bu nekkente ni gisuñu leen ci yenn jotaay yi. loolu moo waral mënuñu bàyyi fii mënuñu bàyyi feneen. bu ñu jógee fii. bu ñu demee Njaasaan. dañuy xaaj délégation bi def ko ñaar. ñii dem Rue 11 fële ca Médina ca gàmmu ga. ñi ci des ñëw Guyet Chérif ci dëkku Sëriñ Abdou Khader Aydara mi nga xamante ni seen xalifa moom moo wàññiku samedi bi passé. nee na jotaay bi moo ko tënk ak délégation bi mu ko fi xaar moo tax waaye nëga ni moom da ko waroon a fekk Guyet muy teeru gan yi foofu noonu. nee na nag bu ñu yeewoo ci dimanche bi di ginnaaw suba. ñu demati ndànk ngir dëj bi nga xamante ni am na ko foofu noonu di sëriñ Xalil Kunta sëriñ bi ànd ak délégation bi ngir dem joxe njaalam. te nag yaram rek la. nee na nag ñi fi teew ñu ci bari ay mag lañ. nee na dañoo ngàndaajoo yoon bi rek. dem bëgg koo doxalee noonu. dañuy ñaan yàlla na ci yàlla def wér. waaye nag coono mënu cee ñàkk. loolu moo waral mënuñu bàyyi fii mënuñu bàyyi feneen. waaye nag képp koo xamante ni jóg nga daal di ñëw ci sa kër. doo yàqanti. te nag Pomxor mooy Njaasaan mooy Pomxor. nee na ñi nga xamante ni war nañ leen a sant gërëm leen. nee na tey ñoom ñoo aayee. bu beneenee nag képp ku góorgóorlu war rek daal di am ñi ñuy seexal nii tey la ñu am nga am ko. nee na li nga xamante ni moom lañ leen di defal nii. nee na yàlla na nekk njiglaay. ñi nga xamante ni ñoo leen koy defal it yàlla na leen jig. yàlla na ci gudd fan tegu. ak wërsëg wu yaatoo yaatu. ak sutura àdduna ak allaaxira. nee na ñu ngi sant waa Ndar yépp. rawatina nag waa Pomxor gi ñu teew nii tey. ak autorité yi nga xamante ni teew nañu fi. ren nag ñëw nañu fi. nee na dañu bëggoon bu déwénee ñu gis fi yeneen i kanam ci autorité mu gën a yaatu. ñu daal di fiy def sax CRD ci gàmmu Pomxor bii. kon yàlla nañu ko yàlla defal. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. mbokk jullit yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala ñu ngi julli si yonte yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. di jaajëfal bu baax a baax di delloo njukkal bu baax a baax sunu sëriñ sunu wasila sunu yaakaar cheikh bu Mohamed Kunta borom Njaasaan. yal na ko yàlla fayal ak mboolum jullit si barke yonent bi.
di jël ay kàddu yu néew nag télé naa sax pour jël kàddu parce que samay kilifa rek ñoo ma wër donc di sant mbooloo bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di jaajëfal bu baax sunu sëriñ Baye Yaxya Kunta bi nga xam ni moom miin na jotaay bi miin na ko fu nu xewale ci daayira bi Baye Yaxya dana ñëw ci taxawaay dana ñëw ci poosam dëmb kat la gaade sama kër amul lu mu fa wàccewul jàppale nu ci bés bi konte Baye Yaxya du lay ñaanal yàlla gën a guddal sa fan wéral sa cër nga yàgg fi lool ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nuyu kilifa yëpp nag suñu nuyee Baye Yaxya gannaaw ñu ne mooy magu jotaay bi mu tegal na ko ci loxo Xalifa Kunta bi nga xam ne mooy porte-parole sëriñ bi mu jottali na ko mbooloo bi yëpp di sant mbooloo bi yëpp di gërëm mbooloo bi yëpp di wax rek ñun waa Ndar rawatina waa Pamaxor sunu xol sedd na gan yu toll nii gan yu teddee nii kooku ñun ñëpp góor ak jigéen waxuma la sax Pamaxor waaye ci Ndar ñun ñëpp sunu xol sedd na tey ñëpp gis nañu teeru bi ci Ndar nu mu mel ak bu nu ñëwee ci biir dëkk bi ñëpp kontaan alhamdulilah rabbil alamin lii di ñuy ñaan yàlla comme ni ko porte-parole waxee dootul nekk gàmmu daayira wala gàmmu Pamaxor gàmmu Ndar la ren bi nunu koy tàmbalee delloo njëkkal Cheikh bu Mohamed Kunta nunu wax moom nunu tuddee gàmmu ren donc dëwal incha allah suñu fi yàlla bàyyee nu fekkee ak tal dana gën a yaatoo nii parce que porte-parole day nunu yoon yu bare nga xam ne suñu jógee duñ fay jaar su ko defee lépp dañu yemb incha allahu taala donc porte-parole yow ak ñi nga àndal waa Ndar ñu ngi leen di sant di leen di gërëm di leen di ñaanal yàlla tànk yi ngay ñëwee yàlla ngeen delloo tànk yooyu ci jàmm ak salaam ñépp xam nañu mbir yi xat na lool ñoom du ñu nekk ci tournée ñun yàlla dogal ñun waa Ndar ñun waa Pamaxor nu am chance nu jëkke fii konte loolu duñ ci gën a sant yàlla bu baax di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam gërëm nañu nag waa dëkk bi parce que kenn ku ci nekk taxaw nga ci bés bi ba bés bi mel nii ba bés bi toll nii amul kenn suñu fi limee rek du ñuy matal mais ku nekk lépp loo def rek gis nañu ko am na ñi nga xam nag xëy na du ñàkk na tudd seen tër muy sunu jarbaat di Mohamed Fadel Koné kooku wax dëgg na yàlla jàpp na ci bés bi oto la nu jox moo jël bagage yi yëpp jële ko tëgëj indi ko fii aller retour jox nu enveloppe bu am solo di ci teg sunu benn goro ni ko wax le président docteur Cheikh Dieng ba fépp taw féex moom it yónnee na fi délégation sànq ci ngoon nu indi fi enveloppe bu am solo macha allah di nuyu bu baax aussi imam Sakho bi nga xam ne moo fi teewaloon maire ñëwoon na sànq bu seen teg kilifa yi xam naa dafa yeeweeku moom it macha allah taxawaayam rafet na lool ci bés bi sunu goro aussi ki ñuy wax sëñ Diop ma nga nee toog moom it yónnee na taraanga bu bare def ko ci gàmmu bi donc xëy na sunu mag yeeg sunu nijaay yeeg sunu tante yeeg sunu yaay yeeg sunu doom yeeg sunu jarbaat yi ñépp kenn ku ci nekk def nga ci sa astuut ba lii taxaw di tey konte ñu ngi boole di sant ñépp di gërëm ñépp di ñaanal yàlla ñépp yàlla na yàlla may fekkee ay déwén yu bare ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam rahmatullah alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi sant mbooloo mi di fas yéene yëkkati suñu kàddu ci kaw ndigal ndax fu ñuy waxee rek dañuy jiital suñu shérif Abdou Khadre Aïdara bi nga xam ne tey bés bi moo ko moom xëy na naam sax mënoon nañ fi bañ a wax ndax bu nee tànt yaakaar naa kilifa diine moo ko moom xëy na duñ ñu ci xajal rek ñu am ci yéene nag far ci yéene yëkkati ci ay kàddu leeral sëriñ bi ni nga xam ni dëkk bi noonu la tëddee fii nag mooy fu ñuy wax Ngolobugu ci bambara yaakaar naa xam ngeen ko
mooy néeg bi nga xam ne Ngolo ko moom fii mag yaa ngi ko sos en 1900 moom la ko mag yi sos et nekkoon fi nag di fi jaamu yàlla bañ moo taxoon ñu jógee fu ñu nekkoon ñëw fi jaamu fi yàlla ba ñun ñëpp ak suñuy bàyyi ak ñun yi ñu judd fi màggee fi di wéy suñu bàyyi lu ñu doon doxal wax dëgg yàlla ñu ngi sant suñu bàyyi ak suñu yaay yi nga xam ne ñoo ñu meññ ndax dëkk bi doon nañu benn wax dëgg yàlla comme ni ko Chérif Abdou Khadre waxee doon murit wala doon tijaan wala doon xaadir féewaluwuñu dafa ñu gën a boole dafa ñu gën a renforcer et dëkk bi nag quartier bi nag mu ngi tudd Xor usine ci tubaab li waral usine bi mooy usine des eaux bi nga xam ne moo yore exploitation bi di jox dëkk bi yépp ndox Xor nag moom mooy suñu pont bi tey ngeen romb bu ñu koy liggéey ca jamono ay coquillage ñu ko doon liggéey mooy indi turu Xor bi mais quartier bi dafa ëmb ñetti sous quartier fii ñu koy wax Ngolobugu ci digg bi ñu koy wax Xor Kabaan moom itam ñu ngi ko créé en 1948 bi ci tegu muy Xaar Yàlla ñu créé ko en 1963 loolu moo composé le quartier de Xor usine mais ñun ñëpp benn noonu Xor dafa composé 2 quartiers benn bi ñu tuddee ko Xor mission parce que cosaan la ndax église bi fii ñu tuddee ko Xor usine et ñaari quartier nag amuñu séparation administration moo ñu séparé par la route nationale mais suñu ay jëf yëpp benn la daanaka benn imam ratib nañu am macha allah muy Chérif Abdou Khadre tey mag yi bàyyi ko fi yaakaar naa mag yi bu ñu ko fi yàggee bàyyi yàgg na li ñu ñaan kay ngeen ñaanal ko yàlla yokk wéram yokk gudd fanam ndax de du jëy nit doxinu kilifa lay doxee du jëy nit ndax dëgg lay wax doomu adama yi te loolu am solo jamono bi ñu toll ndaw yaa ngi bëgg réer te moom day doon kilifa ba nga xam ne dee delloo si ndaw yi donc may ñaanal kilifa yi boroom alxuraan bu neex bi boroom ñaan bu neex bi ak porte parole ñu ñaanal waa dëkk bii et am nañu ay projets yu bare dañ ko yéene suñu dëkk bi ci jiitu ngeen ñaanaloo suñu école bii ñu fas yéene jublu ci toj ko defaraat ko dañu bëgg ngeen ñaanal yàlla ñu door ko ak bismillahi rahmaani rahim fii ñu toog tey jotaay bii place la ba nga xam ne duñ ko dafa doon place ndox ak lépp mais suñu mag yu baax yi bu ñu demee ci góor gi alaaj Camaxo ak ay notable am ñun ndaw yi nekkoon président ASC dem ci mag yi ñaan leen ni bërëb bii duñ ko bëgg a soppi defar ko ñoom ñoo ñu jox ndigal ñu wut suñu ay partenaires ñu jàppale na tey ba tey place bi nekk place publique am na projet nag yi ñu ci mbébét ci pour dëkk bi lépp lu ñuy liggéey dañ ciy waxtaan ak dafa am conseil des notables dafa am association de développement pour quartier bi dafa am conseil des notables notable nag imam mooy njiit ma tegu ci ak ñeneen ak yeneen notable yi mais lépp luy xale yi xalaat bala ñu koy tëral il faut que dañuy ñëw ci conseil des notables donc xalif nga ñaanal bu baax yooyu gën a wéy suñu njaboot yi topp comme ñun suñu bàyyi nañ leen toppoon ndax dëkk bi gën a jëm kanam suñu mbëbën nag ci dëkk bi mooy mu gën a yaatu mu gën a rafet mu gën a taaru rabbil alamin Pape Abdou dem na de jox nañ ko beneen mission wante ki toog ku dégg ku xam wax la ak ku dégg wax la donc ñu ngi la ci ñaanal wér ñaanal la ci gudd fan ndax xam naa fi nga jëmee njaboot bi fu baax rek nga leen di jëmee donc yàlla na la yàlla jàppale yow sa délégation bu ngeen ñëw ñun waa Ndar ñu ngi leen di wax bismillah ñëw bi dañ ci kontaan dañ ci bëgg sawar aussi teeru leen teral leen ndax ku ni daayira Aliou Kountou ku ni daayira Xaadir ku ni daayira Murid ñun ñëpp benn nañu waaw ñun loolu lañ fi mag yi bàyyi te loolu nañu fas yéene xalif nga ñaanal nu loolu gën a wéy ci dëkk bi donc am nañu projet yu bare su projet nag ñu ñaanal rek yàlla may ñu koy door ci bismillahi rahmaani rahim di koy eggale ci alhamdulilah rabbil alamin leen ñaanal bi jox nga ànd ak sa ay délégation di koy def ci biir Sénégal yàlla na mission yëpp doon une réussite totale pour njaboot bi pour taalibe yi pour sax même ku bokkul ci njaboot bi parce que li ngeen di def ak li ngay wax su ko nit yi déggee yaakaar naa Sénégal day gën a jàpp donc asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf merci. Cheikh Sidi Yahya jàng yaasin bi incha allah teg ko kaala bi incha allah kenn ku nekk nag sa tur ak sa sant nee na lii ñuy def nii
nee na taalibe yi ñu gërëm rekk lañu koy def nee na nag ci ndugalu Cheikh Bou Sidi Mokhtar xalif général de Khadriya Cheikh Sidi Yaxya nee na fii yàgg naa fii ñëw nee na mag ñi fi seexal ñu ci bari moom mii moo leen seexal ci jamonoy Baybu ci jamonoy Alaaji Mambu Mamadu nee na ci jamono it seexal bekkaay ba tey jamono ji nekk jamono joo xamante ni muy xalif général Cheikh Bou Sidi Mokhtar yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér nee na ñii nga xam ne lañuy waaj a seexal ñoom ñoo am sens nag tombe ci kayam gi nee na nag ci ndigalu xalifa mi nga xam ne moom moo yor kàddu sëñ bi jaar ci porte parole am waaye nee na porte parole askan bépp nag jaar ci doomam di taawam muy Serigne Baye Sidi Mokhtar Kunta nee na ci ndigalu rakkam yi toog Alaaji Ahmed Kunta mu Cheikh Sidi Yaxya ak Serigne Bamba mu Cheikh Sidi Yaxya ak taalibe yi ñu àndal ak bokk yi ñu àndal yépp nee na yal nañu yàlla defal jàmm nee na ñun ñépp nag ci turu sëriñ bi lañu ñëw waaye nag gën a jege rekk gën a yey nee na ñoom ñii ñoo tafu ci sëñ bi surtout ki yore kàddoom muy sëriñ Xalifa nee na bi ñuy xool sëñ bi bët bi ñuy xoolee sëñ bi nee na moom rekk lañuy xoolee sëriñ Xalifa mi toog nee na arab yi dañuy wax ni ku ñu yónni ku ne dayob kanu yónni rekk moom ngay yor nee na kon dayo boobu rekk lañu jox sëriñ Xalifa mii mu toog ak sëriñ Baye Sidi Mokhtar mii ñoom ñépp nag ak seeni rak nee na yàlla na leen yàlla fay nee na li leen sëriñ bi dénk yàlla bu mu yàqu ci seen loxo ah te it nee na it du ci yàqu it incha allah ndax ci ndigal rekk ngeen koy defee nee na nag lépp loo xamante ni nit daf koy def ci ndigal loolu kanam rekk lay jëm nee na nag sant sëriñ Abdou Khader Aydara bu baax a baax ndax moo fi seen njaatige nag nee na buñ fi daan ñëw fekk fi beneen melokaan buñ fekk ci moom mii bu bokkut ak bi mu yor dinañ jaaxle nag dinañu tiit dinañ rus waaye melokaan biñ ko fi fekkee sunu xel dal na ci moom lool te it dañu koy tiitaroo nag di ci yëkkatiku ndax ku wax rekk ne Sëriñ Abdou Khadir wax ci moom ay melo yu rafet a rafet nee na waxoon na ko ci suba kon yàlla bu ko cat dugg yàlla bu ko làmmiñ dugg yàlla bu mu ci gis boppam bi jaahi nabil Mustafa nee na ñun toogaay bu yàgg bi mënuñu ko waaye dañuy jéem tuuti rekk
lanu waroon a jàng yépp mënuñu koo jàng waaye dinañ ci def yéene ndax Sëriñ Xalifa mi ngi koy wax léegi ñoom dañoo bëgg a topp guddi gi moom mi dafay nekk ba ñu julli fajar waaye nag du ci tànt bi nag ci kër ga la koy defee su jullee fajar ba pare doo ko yiweeku insha allahu rabbi kon su ko defee ñu déggi ko noonu ñépp teewlu buñ leen seexalee ba pare nag ku leen mën a ziyaare nga ñëw ziyaare leen ndax Cheikh Sidil Mokhtar moom lañu ko war a woowee nee na ku ko woowee turam bi nga xam ne moom nga ko daan woowee te du njuumte danga xotti war may kunta te xotti nag war may kunta ëpp naa def kon nañ ci boole Cheikh Sidi Mokhtar wala Cheikh Baye Sidi Jaxate nekk soxna si tamit Cheikh Cheikh Kamsa moom itamit li mu waxit ci Baye Sidi mi toog mooy li nekk ci moom turam daal mayetuñu kenn nga di ko wax te boole woo ci seex bi ndax seex gi ci dëgg ci loxo Sëriñ Xalifa la jaar waaye nag ci loxo Cheikh Bou Sidi Mokhtar la jaar dem ci maamam Cheikh al Bunaama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar ba ci ndigalu Cheikh Abdul Qadir Jilaani taalibe bu ñu gërëm bu ne war na nun la koo defal waaye nanu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla ak gën a takk seen ndigg nag ci liggéey biñ daan liggéey ba seen sëriñ naw ko seexal leen ci bu ñu yaafus nag bu ñu tayyal buñ la seexalee danga war a gën a góorgóorlu gën a jaamu yàlla la nga daan def danga ko war a double di ko def ci lu baax bu ko defee seex gi dina la jëriñ àddina jëriñ na allahira nag kon yàlla na nu ko yàlla defal allahuma salli ala sayyidina muhammad صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان وهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بحق جبريل وبحق ميكائيل وبحق إسرائيل وبحق إسرافيل اللهم بحق إله اللهم بحق إله إلا الله اللهم بحق إله إلا الله وبحق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم افتح لنا أبواب رحمتك بحق إله إلا الله اللهم افتح لنا أبواب الخير بحق إله إلا الله اللهم افتح لنا أبواب الرزق بحق لا إله إلا الله
اللهم لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. دعوة فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. na ñëpp ñëw na ñëpp ñëw ñu ko ñëpp ñëw fekk fi ñu ñëw ziyaar ko ñu la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah naka ñëpp wax subhanallah suñu juddoo subhanallah suñu dee subhanallah saa sundam amee subhanallah la ilaha illallah yow jëlal bi la baat bi moo ni dégloo la ilaha illallah wax leen soo demee Njaasa subhanallah la ilaha illallah حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا الله نجيز الذين خالوا dogal si zone doon naa ngol la ilaha illallah antal malik وجه نوره وفي اللحم وفي الدم وفي العين وفي الحلب وفي الجنان ومن بين يدي ومن خلفي ومن فوقي ومن تحتي وعن يميني وعن شمالي وفي لساني وعلى آلي وصحبي وسلم تسليما سيدنا محمد موي جمباري آمنا رسول الله لا إله إلا الله su ko defee rek sëriñ bi muy ñëw mu Cheikh Al Khalifa moom la ñu njukkalee suñu gan yi tey tabarkalla kooku mooy xalif bi mooy Cheikh bu Sidi Makhtar mooy xalif général bu Xaadiriya kon ma nga noonu lii la ñu njukkalee suñu gan yi tey yanj ba dee rafet ba dee tabarkalla ci ñaan yàlla rek yàlla ñu yàlla may ñu fekkee ay déwén yu la waaw ñu jox ñooy doon nay bu naa ma neel waaw ñoo doon kunti yu laajël fii ba Soodaan
wasil fadilatil muxtamana boroomi nga neel la ku du wóolu la minal ridaay ibnal imam sari minat bi ridaay al ahmad ibnu abdirahman salili yaxyal murtada seydaani salili abdou xaadir jeylaani salili abdou xaadir jeylaani salili abdou xaadir jeylaani husbi dawaari lasimi asaani ni ngeen bokkeeg seen maam abdou xaadir jeylaani yéen xurey si ngeen sërif ngeen te dëgg yéenay paakay ñaari boor seen waay du ñee mukk waayu keneen ngir rasulullahi seen maam am di ma ca pom siiti ma ca calle abdourahman ma ca jumlay ak mbarka ma teel a réer ku xamul mbaa may fon wax wa laajil naar ba woon fa gànnaar Cheikh bu Kunta fi bawoo dem gànnaar def fa biir dellu si doxi farataam mu mat mu ñëw sañ ci Njaasaan woote penkook saw siin ba gànjool ba gànnaar dawuy si Cheikh bu nar ba toll fa gànnaar dégg ñu naan Cheikh bu Kunta ngay wooteeg wilaaye fa Njaasaan mun leen laa loolu lay mën a wooteeg wilaaye fa Njaasaan tey ma xamal ko ni jàng ak jàngantu bokkul ndek yëf yi du foofu tey mam bu yaa di mbambulaan sam ndox xajul ci xandi nar ba boo gànnaar ba mu duggee Tiwaawan la Seex bu rocci li woon ca bopp ba xàmmeetul li fak laam al taqel magum deel mu dugg Njaasaan dalale buur tisbaar jot mam bu Kunta jiite leen takkusaan jot Seex bu Kunta jiite leen timis jot mu doon ko daaw mu ni ko doxal ca kanam ba naar ba kàbbaree la ni tekk ab diir xàmmeetul li fak laam al taqel magum deel mu diit sibulal bul feey te boo maree tànqal naan wexut safu lu dul neex lii doy na kéemaan am di ma ca pom sii di ma ca calle abdourahman ma ca jumlay ak mbarke ma teel a réer ginaam naa ma yal na leen yàlla fay bi barakat Seydina Muhammad yéen nii rek ngeen mën a mel kuy seen maam Cheikh bu naam kuy seen maam Cheikh bu Mouhamed Kunta moo toj doj wa ca Njaasaan ndox ma ball wër Tiwaawan dem ba yàjjiin ñi naan dex ga ñi naan siyaan ya loolu màkk rek la xewoon ñaareel ba Njaasaan mu ni duggal ci biir sangul feey te boo maree tànqal naan wexul safu lu dul neex lii doy na kéemaan loolu seen maama ko def te muy lu leer nañ ñi kon jërë ngeen jëf bisimilah yi ñu jox leen ngeen tàggu Cheikh auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwwata illa billahi la aliyul azim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim asalaamaaleykum mbokk jullit yi ginnaaw buñ sante yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen bàllu ax di leen bàll ax nuyoo bi ak ziyaar bi ñu ngi koy teg si loxo kilifewu jataay bi di Cheikh Sidi Yaxya Kunta mu jottali na ko képp ku fii nekk te sant Kunta maa nga sant Aydara maa ngay sëriñ yàlla sëriñ mi ngi nga jottali nu su niiw di jiital si nuyoo bi nag ki nga xam ne moom la yàlla teral di xalifatul am bu tarixatul xaadiriya cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta yàlla na fi yàgg ànd ak wér ak wérle di nuyoo bi nag teg ko si loxo sunu sëriñ di porte parole sëriñ Xalifa Kunta di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak wérle ak sutura bu bare yàlla na ko yàlla defal moom cheikh al xalifa mag yi ñoo ko tànn jiital ko ne ko yow la te mag yi ku nu tànn jiital la rek xamal ne moom la dañ lay ñaanal yàlla gudd fan ak wérle yàlla na la ko yàlla defal li nga naal ci sa kër maam yàlla na la ko yàlla defal ba ëpp lu ëpp sa njort parce que ren ku dem si gàmmu Njaasaan di nga gis ne am na coppite bu rëy a rëy ku fa dem rek gis nga ko loolu ci yow la ji jaar parce que ci da nga yow ci sa bopp da nga am ay vision da nga am vision
bokk na ci vision bi li nu fi daje tey naam Saint-Louis daawoon na gàmmu chaque année d'ailleurs dañuy gàmmu waa pom xor chaque année dañuy gàmmu mais ren dafa dasek yow sëñ Khalifa nga jël initiative def tournée ci département yëpp ci gox yi ak goxaan yi pour nemmeeku taalibe yi nga xam ne loolu dafa am na solo loolu parce que li ko waral moo di daayira yi nga xam ne ñoo yore taalibe yi daayira yi ci bare ñiy jiite daayira yi danoo tële léegi ñi ci bare danoo tële mbaanu faatu donc daayira yi war nañ leen renouveler te loolu renouvellement bi si lii rek lay mën a jóge ngay déplacé wu ñëw nemmeeku taalibe yi ñëw waxtaan ak ñoom moo tax sëñ bi ñu ngi lay ñaanal bu baax lii moom rafet na loolu te nu ngi koy sante yàlla mais may profité nag di nuyu waa Saint-Louis yëpp ci seen tertu bi rafet na loolu président wu daayira bi maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm di ñaan yàlla kaala bi ñu ko teg yàlla na koy yàlla rappal barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam mook présidente bi mais di nuyu kenn koo xam ne tamit jàmbaar la loolu ci tarixa bi di jigéen boo xam ne nag mën na góor di soxna Cheikh Falla Traoré xaw ma ndax mu ngi fi am déet mais macha allah sëñ bi Falla kenn la ci jigéen yi nga xam ne Ahlu Kunti fu mu mënta féete lu mën a xew Falla Traoré mu nga fa ak fu mu mënta nekk jóge na fii dem ba Thierriab jóge na fii dem ba Kamatan lu xew Falla Traoré mu nga fa yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen sant di leen gërëm di wax ne macha allah seen tertu bi moom rafet na loolu ñëpp ci kontaan ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu guddi naa te su guddee ñu way borom guddi gi guddi naa toogaay gi yàgg na loole oo njaboot bey góor ak jigéen ana benn yu am cofeel ci Seyduna Muhammad góor ak jigéen mag ak ndaw ku doon laajte sët yaa ngi ni waaye seen maam ja Seyduna Muhammad jikkoom jee sell ni suuf suñu lay seen maam ja Seyduna Muhammad jikkoom jee sell ni tol bu ñu bay yéen jigéen àjjana yi déglu leen ma yaayu Seyduna Muhammad mooy nettali yaay yónneen nee na benn dimanche si ngoon mooy doxantu nee na ñële dañu daan jaar sama tur ma dégg baat bu naan ma yaay booy ma tànkam lu benn yoon te gene lu may jomal la baat ba delluwaat ni ma yaay booy ma tànkam lu ñaari yoon te gene lu may jomal la te booba soxna Amina ma ngay doxantu waaye maami Seex Sidi Yaxya ñu naan ko yonent bi ma nga ca biiru yaayam ma ngay wax ak yaayam nee na ko yaay booy woo naa la ñetti yoon wuy woo ma yow sama yaay mooy maami borom Njaasaan nee na ko yaay booy dalalal sa xel man mi nga ëmb di Seyduna Muhammad ëmbuloo rab ëmbuloo jinne ëmbuloo malaayika man mi nga ëmb di Seyduna Muhammad maami Cheikh bu Sidi Maxtaar xalifa bi ma ngay tàggu yaayam nee na ko yaay booy dinaa juddu suba ci altine bi waaye jigéen ñi liir bi juddu di tàggu yaayam Seyduna Muhammad rek la fi dal toofu coqel ci Seyduna Muhammad ne ni say baaraam waaye seen maam ja nee na Seex Sidi Muxtaar seen maam ja nee na Seex Sidi Muxtaar Cheikhul Masaayix sëriñ si lay waxal sëriñ si nee na yaa Seex Sidi Muxtaar kunti yoo kee di mbër
sant yàlla war nañoo ci diwaanu duniya cheikh doy na wéetal ak yaakaar fii ci duniya ku xamul fu géej yam mënu laa xam fa nga toll sa borom ku sopp Cheikh Sidi Muxtaar neel ni say baaraam cheikh nee na ahlan bi shahril mawlidi waaye su ma neexee cheikh bi ma bàyyi boobu sa maam Cheikh Sidi Ahmadul Bekaay nee na daawtuka yaa man laa tuxayibu daa iya boobu dafay gudd dama koy bàyyi waaye sëriñ Mohamed Buna Kunta nee na bil baladil mufaddali waaye boobu dafa gudd dama koy bàyyi xam nga fan laa koy tëggee sa maam Cheikh bu naama nee na alaa yaa azimal qadir yaa saami an nida boobu dafa gudd dama koy bàyyi ku nekk ka nga dendal jox ko loxo ni ko baal ma ci darajay Seyduna Muhammad yàlla ñu yàlla defal jàmm def ci man wallahi lazim moo ma jàngal moo ma yar moo ma xottil moo ma takkal soxna moo ma may teere moo ma defal lépp man daal awma kenn ko dul moom ku ko bëgg man bëgg naa la ku ko sopp man sopp naa la te yàlla def ahlul kunti yu ñëpp ànd nag bëgg Cheikh Al Khalifa Kunta kon Cheikh Al Khalifa Kunta yàlla na yàlla guddal sa fan ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye sama papa Ameen Mbaay nag am na lu mu la daan taggal sëriñ bi nga jox ko kàddu gi bismillah waxoon mooy ay ndënd ak i sabar waaye yàlla ak yonent bi ak maam Cheikh bu Mouhamed Kunta moo defar sunu maam ba def ko imam sëñ Pam Mbaay wax na ko léegi di xalifa bi kii ñuy waaj a jox parole nag muy sëñ Khalifa Kunta ibnu sëñ Mohamed Abdallah ibnu alaaji Sidi Ali Kunta ibnu Cheikh bu Mouhamed Kunta yore kàddu askan wi yépp yore kàddu xeet wi waajuram wa cheikh bu ibnu cheikh Sidi Maxtaar ni ko yaa ma doy loo wax maa ko wax te cheikh Sidi Maxtaar cheikh bu Sidi Maxtaar lu mu wax cheikh bu Mouhamed Kunta moo ko wax te cheikh bu Mouhamed Kunta lu mu wax cheikhul Bonaama ko wax cheikhul Bonaama mooy sa maam ibnu cheikh Sidi Bekaay ibnu cheikh Sidi Mohamed ibnu Abdourahman ibnu cheikh Sidi Ahmed Saahi Bonaama borom baaba kii la maamam waroon baaba dem Makka ibnu Abdourahman ibnu cheikh Sidi As Boubacar cheikh Sidi As Boubacar maamam ci ñetti doomi cheikh Sidi Mahamdil Bekaay yi la bokk keroog bi nga xamante ni bii cheikh Sidi Mahamdil Bekaay maamam génn na àddina dañ koo saraxal ba ngoon cheikh Sidi As Boubacar dajale Yaxya ak derba ni nag wi xumbi xadratillahi nag wi jóg mu dàq ko mu dellu ci gétt ga kon kiraama def naa foofu la yem cheikh Sidi Mahamdil Bekaay maamam ma nga walaata gaynde yi ziara ibnu cheikh Sidi Mahamdil Kuntiyu ibnu cheikh Sidi Ali ibnu cheikh Sidi Yaxya ibnu Ousmane ibnu Dawman ibnu Shakir ibnu Aqib ibnu Uqubatu Mustajab saahibul futaati bi amr rasulillah sallallahu alayhi wa sallam képp ku fi jot ci diine l'islam Uquba ibnu Naafix moo la ko jox ibnu Abdul Qays ibnu Luqayt ibnu Amir ibnu Ummaya ibnu Sharb ibnu Haris ibnu Fiir mu bokk ak yonente benn maam juróom ñaareelu maamu Uquba di fukkeelu maamu Seydina Muhammad ndax boo nee Muhammad Abdullahi Abdul Mutayib Xaasim Abdul Manaaf Xusay Kilaab Murata Kaab Luwaay Xaalif Fiir mu bokk ak yonente benn maam sa maam mooy borom xelwa bu yàgg bi junniy guddi kero ba mu génnee la ni anna badilu sadral aqtaabi fa uridu asri ma aqraani ibnu abina matal kunti yu salili abdul xaadar jeylaani anna abu muhammad al kunti yu mu tajwal aqraani bi tijaani boole murid yi ak tijaan yi ak xaadir yi ak laayeen yi ni leen muridu naa kun abidan wa naasikan mu tafsikan bi abdullahi baani wala tumaysan wala tufaariqan ibadu rabbul xalqi wal akwaani man qaala laa ilaha illa allah fa kun lahu aw nan bi bil ixtisaari la sa maam wax haasihi tariqatul jeylaani inda sawil axbaari wal bayaan busra lakum muridana fil asri bi rifatul jeylaani fil jinaani jërëjëf Kunta Sidi Mahamdil Bekaay yow la mbooloo miy dégg wala ziltum ka naxlati shaamixa tuuti bila xadudin fa jazakum anna afdala ma jaza alaamilina almuxlisin wa baraka allahu lakum wa ascadakum aynama xatat bikum alrixaal assalaamu aleykum bi kalimati xalifati alaam wa abu ruux walwaarisu li sirri seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam aljaalisu ala kursi cheikh abdulqaadir jeylaani alwaarisu bi cheikh na cheikh sidi almuxtaar alkunti almubaddilu bi cheikh Bounama Kunta alwarisu bi cheikh na cheikh bu Mouhamed Kunta cheikh Abu Mouhamed ibnu cheikh Sidi Muxtaar ibnu cheikh bu Mouhamed Kunta ñu ngi leen di nuyu ci kàddu cheikh bu Sidi Muxtaar Kunti yu xam naa ni wax ji du gudd nag wax ju gàtt lay doon ndax photo bi ñu taxawal fii
bi ñu ko muree képp ku jàkkaarloog moom wallahi alazim am na lu sa yaram yëg ndax photo dafa am lu muy reflété ci doomu aadama kooku nag booy wax ci kàddoom benn da nga xaw a diis lool ndax kàddu gi nga téye di ko waxee xam nga ni kàddu gu diis la ndax fa mu jóge ndax ki wuutu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di xalifatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi l ard ci jamono ji mu leer ma nag waxuma nag waxi parparloo waxuma itam ni waxu dama cee bokk waaye ci lu wér te ku ci bëgg a xam dara mu jaral la ko boo wéetee ku mel ni man wala ku mel ni Cheikh bu Diop dina la jox misaal sallallahu alayhi wa sallam toogal fi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani toogal fi Cheikh Sidil Muxtaar il Kunti yi donnu Cheikh bu Naama Kunta toogal Cheikh bu Mouhamed Kunta si jotaayam mate ko sëkk nag mate ko sëkk bi sifatin wa zaatin wa bi kulli naaxiya mu mate ko ci côté yëpp jëmmi Cheikh bu Sidi Muxtaar boo ko nee jàkk boo amee dara ci yàlla di nga am loo yëg musagumaa gis nit ku am dara ci yàlla jàkkaarloog Cheikh bu Sidi Muxtaar te amoo loo yëg noonu la toll ku toll noonu nag bu la wax loowee te yow tolloo noonu faw mu diis mission bi li muy diis lépp a oyof ba mu des loolu ndax moom mi ko teg suñu loxo moo ñu ko téyal daf ñoo bàyyeeg sag bi rek dese coono gi fële ca néegam ndax fu ñuy dem moo ñu fay jiitu lu ñuy wax moom moo ñu koy waxal lu ñuy def moom moo koy def amuñu soxlawuñu sàkkuñu moom lañ soxla moom lañ bëgg te itam moom rek la ñuy déglu kon bu nee ñu nañu wax ci kàddoom jiite suñuy baay ndax tey jotaay bi ku ne xam na ni Cheikh Sidi Yaxya mii mooy kilifa jotaay bi waaye kunta ñoom ñoo baaxoo que ni du ñu wor seen kàddu ci biir ak ci biti ndax keroog Cheikh bu Sidi Maxtaar bi Cheikh al Bekaay rahmatullahi alayhi génnee àdduna yal na yàlla yokk leeram keroog bi mu génnee àdduna mu jógee ñu indi ko ci rawdu bi ñoom ñëpp njabootu Cheikh bu Naama njabootu Cheikh bu Mouhamed Kunta ña fa teewoon ñëpp ñoo jàkkaarloo nag moom ni ko aslam naa ka anfusana kër Cheikh bu Kunta yëpp di fukki kër yi ñoo maase ñëw ni ko jox nañ la sunu bopp koo jox sa bopp nag bu lay diri doo taamu fam lay jaarale ñooñee bañ ko joxee seen bopp la ñu pare ci seen bopp looloo waral li may doon seen doom xoolee wuñ ma bëtu Cheikh al Khalifa waaye bëtu Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti yi lañ may xool bëtu Cheikh bu Sidi Mokhtar al Kunti yi lañ may xoolee kon wax naa ko sànq ci kër ga ndax dañoo jóge Njaasaan ñi ñu àndal duma préféré sax kenn di leen présenté ndax orma ak cofeel ak yëg goo xam ne yëg naa ni taxaw nañ àndale Cheikh bu Sidi Mokhtar Kunti yi ni duñ ko war ci biir duñ ko war ci biti mooy ñi fi teew ñëpp nag jóge Njaasaan bërki démb ndax li tax may def introduction bu gudd bi mooy yéen waa Pomme Xorte am ngeen chance waaye damay ragal ni du chance mérite la ndax bi adiyin iqtada abahu fi lkaram wa ma shaabaha aba fa ma zalam wa min almuminina rijalun sadaqu ma aahadu llaha alayhi fa minhum man qada naxba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila liyajziya allahu alsaadiqina bi sidqihim wa yuaziba almunafiqina in shaa aw yatuuba alayhim inna allaha kaana gafuran rahiman fa mu xor ba ñu dëxalanteeg Cheikh bu Mouhamed Kunta mu dëkkal leen juug ndox manqué dëkk waay bay metti ñu toxu si ba mu xor seen pas-pas seen détermination seen bëgg Cheikh bu Mouhamed Kunta seeni maam ba seeni baay ba léegi dara raxu ko kon bu ñu amee délégation bu toll nii jóge Njaasaan délégation boobu maa ngi fàttaliku bërki démb ndax lii luy war a yeetewaat la xam ni délégation macha allah bu toll ni délégation bi duggee tey Njaasaan bi Cheikh bu Sidi Muxtaar nekkee xalifatul am ba tey toogee jotaayu mag ñi ba tey délégation bu mel ni génn gun Njaasaan dem seeti kenn ku dul Pomme Xor c'est la première fois te ku ne xam na ni Pomme Xor sori na Njaasaan lool waaye ñi ñëw ñëpp dañoo ñëwee ñaar dañoo ñëwee yàgg dégg Pomme Xor ci seen taxawaay ci kër gi ci tarixa bi
waaye ndigalu cheikh bu Sidi Maxtaar ni leen ànd leen ak cheikh al xalifa wër dem fépp fu taalibe nekk si 4 coins yi nga xamante si ni ñooy 4 coins cardinaux yi fi gën a reculé ci Sénégal donte benn taalibe la maamam doxe woon Mali wala mu doxe woon Gambie wala mu doxe woon Burkina fekk cheikh bu Mouhamed Kounta ni ko ambee débalo incha allah danañ la fa fekk rawatina nag ñoo xam ni am nañu taxawaay bu mat sëkk ginnaaw bi ñu jiitalee si délégation bi cheikh Sidi Yahya mi nga xam ne mooy baayu délégation bi moom ak sëñ Mouhamed mii mu cheikh Sidi Yahya ak sëriñ Ahmadou Bamba mu cheikh Sidi Yahya ak cheikh Mouhamadul Xaaris mu cheikh Sidi Yahya ñu ziar taawu kër gi nga xam ne mooy cheikh Sidil Muxtaar nekk nii fu ñu ne ko jógal mu jóg cheikh Sidi Yahya mi acte yi ñu njëkk a def ci kër gi daf maa woo ni ma xamal ni sunu doom nga xam nañ ni ñoo la jur xam nga ni ñoo la jur waaye tey loolu lépp dàqu na cheikh bu Sidi Muxtaar rek lañ lay xoole maa ngeeg sama oto maa ngeeg sama carburant foo mënee jógal ma jóg te il a fait plus de 3 fois cheikh Sidi Mouhamed mii ma tudd léegi mu cheikh mu sëriñ Abdou Bekkaay ku ne xam na ni wérul waaye depuis xilaafa gi toujours fu ñu gisee mu soññ ma ni ma maa ngi déglu de ba keroog ak ni muy waxee comme moo xam dafa teey mun ma maa ngi déglu ma ne ko en lan si sëñ bi mun ma maa ngi déglu ndigalu sëriñ bi bu nee jóg leen ma jóg bul ma yërëm ci dara kazalika noonu la ko Mouhamed Naar mii ku ne xam na ni wérul moom itam waaye pas-pas segam doomi naar yi ñoom la seen maam di rasulullah seen maam jël secret bi jox ko seen maam cheikh Abdul Qadir Jilaani cheikh Abdul Qadir Jilaani jox ko cheikh Sidil Muxtaaril Kunti yu cheikh Sidil Muxtaaril Kunti yi dénk ko cheikh bu naama mu rogaloo si cheikh bu Mouhamed Kunta mu dénk ko seen mag ñu fas yéene takk seen digg doon taalibe waa andi na ñun ci mission boobu buñ dee ay gor cheikh Sidi Muxtaar mii ku ne xam na ni wérul moom itam ndax mooy taawu kër gi heure bii waroon na koo fekk Njaasaan mu toog waaye fu wajuram yablee ngeen gis ko ci bu ngeen leen xoolee ci wàllu gis-gis da ngeen naan waa ñii ak xale bu ndaw bii ñu jiital fekk du xale bu ndaw ba ñoom seen bët jiitu na xale bu ndaw ba seen bët ma nga ca ka toog ca Dakar ca bopp ñuy déglu lum ni wax ñu ànd seeg kooku muy alxalifatul am moom mii di xalifa cheikh Sidi Maxtaar di wajuru cheikh Sidi Maxtaar bii ñi ngi ànd ak cheikh Sidi Yahya mi nga xam ne si ni moom mooy kuutaakoonu sëriñ Mouhamed Bekkaay al imaamu ratib bu Njaasaan yal na yàlla yokk leeram di xalifa kër ga topp itam ci xalifa cheikh al Bekkaay ibnu cheikh bu Mouhamed Kunta kon tey ci magi Njaasaan yi la bokk ñu ànd ak cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ni doomu sëriñ bu Bekkaay la ku ne xam na ni cheikh Baye Sidi Maxtaar ñu gën koo xam cheikh Sidi Maxtaar ñu gën koo xam ci Baye Sidi nit ku ñàkk jot la waaye depuis xilaafa gi mi ngi ak otoom toujours di déglu ndigal kon bu àndee si jotaay bi damay préférer ñoom ñëpp donte soxlawuñu ñu tudd leen waaye ku bàyyi sa ndékki kër ndax ñoom ñëpp a bàyyi seen ndékki kër ànd ak ñun ci yoon bi ndékki wuñu fii la ñu ñamaatee dugub muy seen añ ak seen teraanga yéen waa Pomoxor kon kooku bu la nee li muy def gëm na ko bu la ko waxul itam war ngaa xam ne li muy def nii gëm na ko cheikh Sidil Lamine ibnu cheikh bu Sidi Maxtaar ñu gën koo xam si Baye Sidi mu ndaw di doomu cheikh bu Sidi Maxtaar di magi xalifa bi cheikh bu Mouhamed ibnu imam Mouhamed Bekkaay ñu gën koo xam ci sëriñ Mam bu di doomi imam Mouhamed Bekkaay cheikh alxaaji Mouhamed ibnu cheikh Sidil Muxtaar moom tam li tax ma koy sippi di ko tudd ci délégation moom lañ nommé coordonnateuru kër gi képp ku may woo jarul sax nga di ma woo boo ko wooyee li nga bëgg ci aajo dana faju ndax mooy coordonné lépp yoon bii moo ko coordonné ndax dañoo waxoon ne dañuy départ tey ci ngoon démb bi ñu toogee sottante xalaat ci résidence ba lañ leen ndar dafa sori nañ leen xëy moom moo coordonné waat xëy gi yëpp gàmmu Njaasaan li président fédération di wax di Mamadou Diop yàlla xam na ni luñ ci mënti daj la ci àllaaji daj gëm naa ni ak ñamu àndaloon ci liggéey bi ak tous les membres des cellules d'organisation gàmmu Njaasaan te moom mu coordonné ko loolu moo indi réussite gàmmu Njaasaan kon alaaji Mamadou moom ñu ngi leen koy nuyool ndax xamul benn taalibe mësta dem ci benn taalibe ndax Njaasaan la yem nekkoon ci peggu wajuram cheikh bu Sidi Maxtaar ak ci tool yi bi mu gisatul wajuram nekk ci peggu magam ju baax ji xamut fenn liggéey rek la xam
man maa ko forcé ni ko alaaji Mamadou fu ñuy demati di nga ànd ndax yaay coordonnateur te faw nga xamante ak sa mbokku taalibe yi loolu moo waral tey jii muy commencé di génn muy alaaji Mamadou ibnu Cheikh bu Sidi Mokhtar Cheikh Sidi Yaxya ni ko Pambaay waxee léegi rek muy doomu xalifa bi bërki démb la jógee Tunisie àndoon ak wajuram munoon na ni damaa sonn waaye yéen waa Pomoxor lii misaal la ndax mbooloo bu ñu teewee boo ci xoolee rek war ngaa jàngat Dakar la xëyee fajar teel ni faw damay ànd si mission bi ba keroog ngeen di pare mission bi may delluwaat sama peggu wajur te pourtant mooy dimbali wajuram ci yëkkati ak tëral ndax ku ne xam na ni magum 92 ans 93 ans faw mu jege ndaw luy nekk ci wetam kon Cheikh Sidi Yaxya mi ngi ci jotaay bi alaaji Mouhamed ibnu imam Mouhamed Bekaay mi ngi si jotaay bi di alaaji Mamadou Cheikh Mouhamedul Xaaris dama lim ko léegi di bàyyi ci ñun di caat ci Cheikh Sidi Yaxya Kunta mi ngi si jotaay bi Cheikh Sidi Lamine ibnu Cheikh bu Mouhamed Khalifa Jullit ñu gën koo xam ci Baye Sidi Ndeer di taaw si Serigne Mouhamed Jullit Ndeer ma toogee jotaayu maam Sidi Xooye ca Ndeer topp ginnaaw magam ja Abdourahman mi ngi si jotaay bi Cheikh Sidi Yaxya ibnu Cheikh bu Sidi Mokhtar ñu gën koo xam ci Baye Yaxya doomi Cheikh bu Sidi Mokhtar magi Cheikh bu Sidi Mokhtar mi xalifa bi mi ngi si jotaay bi Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Serigne Hamdi Sidi Mokhtar moo doon wax nii mooy taawu Serigne Hamdi Sidi Mokhtar Serigne Hamdi Sidi Mokhtar moo doon caatu Cheikh Sidi Mokhtar muy taawu baayam bu teewee si jotaay bi toog ci suuf ormay magam la waaye kilifa la ci jotaay bi di ziar Bàjjan Penda Bàjjan Penda moom mooy rakk la ci xalifa bi di sunu bàjjan di bàjjan bu ko mate bokk ci jigéen ñi mën góor bokk ci jigéen ñi nga xam ne tey ay lëwliyaa lañ kon bu ñu àndee doomam Mor présenté wu ñu Mor de ndax Mor kenn du ko présenté si jotaay waaye Bàjjan Penda la ñuy présenté ndax Mor Diop moom ëpp naa présenté moom ànd ak moom rek doy na sëkk doom yi Bàjjan Penda la mu Cheikh bu Sidi Mokhtar Sidi Lamine ibnu Ahmed El Hadj Mambu mooy Cheikh Sidi Lamine doomu Serigne Ahmed mu Serigne El Hadj Mambu démb la ma laa jot wajuram si jéeli mais fekk ma ne ko Ndar dafa sori de su ma sañoon ñu am ay 4x4 jéeli ni ma dinaa wax tonton Ahmed ci saasi tonton Ahmed woo Sidi woo ma Sidi ni ma sama papa nee na waxuma la oto waaye moom jëmmam fu ko sëriñ bi soxlaa mu jóg kon bu àndee si jotaay bi di doomi Serigne Ahmed mu Serigne El Hadj Mambu ñu ngi koy ziar moom itam Serigne Abdou Bekaay ibnu Cheikh Sidi Mohamed Serigne Abdou Bekaay doomu Cheikh Sidi Mohamed mee la waaye moom depuis le début toujours moom ak Abdou Khadir Jeylaani nii mu Serigne Baba Ahmed ñoom ñaar saa su ne fu ñuy dugg fu ñuy génn ñoo koy ànd muy guddi muy bëccëg muy Serigne bu Sidi Mokhtar ibnu Cheikh al Bekaay mi ngi si jotaay bi di doomu Baye Bekaay doomi Cheikh bu Sidi Mokhtar Serigne Hamdi Kunta doomu Baye Bekaay mu Cheikh bu Sidi Mokhtar itam mi ngi si jotaay bi Baye bu ibnu Serigne Hamdi Sidi Mokhtar moom tam mi ngi si jotaay bi ñu ànd koog nag Cheikh Mouhamadou Diop di président fédération daayira Ahlul Kunti yu ndax lii ñuy def nii moom lañ koy defal moom la ñuy yaatalal yoon wi ngir mu xam fi muy jaar ndax moom moo jiite bépp daayira Ahlul Kunti yu bu nekk ci région bi bu nekk ci sous région bi ndax xalifa bii wax naa ko barki démb li Cheikh Sidi Yaxya wax Cheikh Sidi Mokhtar mële ñu seexal ko nga naan Sidi Mokhtar kooku wàññi ormay kunta la te am na orma yoo xam ne ku ko wàññi yàlla wàññi la ndax yàlla bis bu tracé nga effacé dina la effacé tracé te doo ci mën dara te yàlla moo tracé Ahlul Kunti yu kon Cheikh bu Sidi Mokhtar xalifatul am li tariqatil qadiriyata fi garbi ifriqiya te itam mu mate ko sëkk bu Serigne Mouhamadou Diop mais nekkee président fédération ñu war a ànd ak moom ci liggéey bi kon fu ñu ànd ak moom danañ ko présenté Cheikh bu Khalifa Ka di nit koo xam ni ñoom li Cheikhul Khadim wax bokk na ci honnêteté intellectuelle booy liir mbindu jàmbur nga tudd ko bokk na ci maandu itam booy tudd nit ñamu àndaloon di liggéey nga tudd leen ndax bu dul woon ak ñooñu liggéey ba mën naa matadi ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxba fa man yansahum fal matxu matxul muqattau képp kuy tudd Cheikh bu Mouhamed Kunta te bàyyi mbaaru Cheikh bu Mouhamed Kunta yi Cheikh bu Mouhamed Kunta bëggut ndax Cheikh bu Mouhamed Kunta dafa donn maamam Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam bi xarfin maamam Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam moo tëdd Makka
ni allahuma ayid islaama ahadi omarayni omar ibnul xataab aw omar ibnul hisham. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw Makka di ñaan yàlla na ko yàlla booleeg ay borom xol yu sell borom pas-pas ndax mu mën a ànd ak ñoom si mission bi. Cheikh Mouhamed Kounta nag maam yi ñii la àndaloon si mission bi ba résultat bii am tey kon foo ànd ak ñoom war nga leen a bàyyi xel xam ni say mbokkum taalibe lañ di Cheikh bu Khalifa ak Cheikh Sidi Lamine Sakho mi nga xam ne maamam bokkoon na ci ñi àndoon ak wajuru Khalifa bi dem 14 18 dem ñëwaat sain et sauf. kon doomam bu dëkkee Ndiassane ànd si délégation Cheikh bu Sidi Mokhtar ku ñu war a bàyyi xel la ak Cheikh Pape Mbaye mii nga xam ne moom mooy xalifa Bounama Mbaye ndax Bounama Mbaye nag am na lu mu tekki woon ci kanamu Cheikh Kounta ànd koo koy rakkam Serigne Ahmed Mbaye mii ak Serigne Jibi Diouf ak Serigne Bekay Diouf ñu ànd ak wane gi waa kër Cheikh bu Kounta muy wanagu Cheikh bu Kounta di waa Baalige di Cheikh bu Bami ak Cheikh al Bekay Ba ak mbokki taalibe yi ñu àndal muy Massamba Sarr ak ku mel ni Babacar Ndongo ak mbooleem ñi nga xamante si ni ñoom ñoo ànd si délégation bi ak ki ñuy mujjee muy sunu bàjjan ñu waroon koo boole ci bàyyi muy sunu bàjjan Fatma Balle bi ma sëñ Sidi Maxtaar mee ne Fatma Balle day dem bi mu ñëwee xam naa ne ndeke du hasard ndax ki ñu doon kaala moom rek ko mënoon teg loxo ndax bàyyi wajuram mooy Serigne Mamadou ibnu Cheikh bu Mouhamed Kounta kon moom da di rakki xalifa bi di jigéenu xalifa bi di sunu bàjjan yàlla na ko yàlla may fan wu gudd waxtaan wi nag du gudd dafa am rek kuñ koy jël lépp dëxiñ ko teg ko ci loxoom Cheikh Sidi Yahya muy imam bi di Abdul Xaadir ndax ku la teewal fi nga waroon a teew nga dem doxi say yitte ba fekkaat ko fa te lépp baax boo dee gor war nga ko wax jërëjëf kon imam Abdul Xaadir jërëjëf ci turu sëriñ bi ndax li nga mënal ahlul kunti yu mënal ko waa kër xaali buuna Sidi Chérif mënal ko ngiritu Cheikh Bounama si gox bi mënaluñ ko seen bopp te nga rafetal ko torop ndax ku yokkul ku nekk wàññi la waaye alhamdulilah bi nga yokkoo ndax ku ne xam na ni tey fii ku fi taxaw yor micro di làkk arab wala di wax ay alxuraan nañ la ko sante te kër gi nag loolu la ndax duaa yi silaax yi duaawul mustajab wa shikkat yi wa taqwaaka kanzun fiihi wal ilmu maaliya fala xalqa axshaawa alayya wala ala maali xata yazullul kullu wa yaxaafu ni bi azzika maxquuran bi qahrika aaliya loolu la sa maam Cheikh Ahmadul Bekay waxoon kon boo ñëwee ci gox di dogatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sëtu Cheikh Bounama ñu bokk li ñu bokk ndax Cheikh Bounama bu traversé wul woon xudud frontière ànd ak malal demba takk ko jabaay ñëw fii Ndar jël sa wajur wu tedd sa maam ju tedd ja maam Roqaya Kumba Sidi Chérif jël Mariam buntu Moxdaat jox ko sa maam ja Cheikh Sidi Mouhamed doo am duma am doo fi toog duma fi toog kon yal na la yàlla fay ci sa taxawaay yal na la yàlla gën a dëgëral ndax résultat bi nga jox kër gi loolu rek la kër gi laaj ndax al ilmu yarfa baytan laa imaada la wal jahl yahdimu bayt al izz wal karam mënoon nga fee toog sant Haydara mënoon nga fee toog di sëtu xaali buuna Sidi Chérif di sëtu Cheikh Bounama xaali buuna Sidi Chérif di jarbaatu Cheikh Mouhamed Kounta ñu dénk la mission bi nga yàq ko lépp te kenn du ngaan ndax ñett la fi toogloo dereete la fi toogloo diine la fi toogloo ndono tarixa la fi toogloo waaye ñett yëpp rafetal ko ndax fexe nga ba murit ak tiijaan ak laayeen ñëpp dajaloo say loxo te loolu rek lañ doon xaar ci yow waaye fexe nga ba ñi nga xamante seen pas-pas xaadir la fexe nga ba seen pas-pas gën a dëgër ñi nga xamante si ni xam nga ni seen maam yi dafa amoon kóllëre gu ñu séq ak say maam fexe nga ba kóllëre googu daggul ba tey kon ayyadaka allahu wa nasara wa jazaka allahu anna xeyran kon lu ñu fii def say gan lañ ndax ahlu makkata adra bi shaabiha yaa ñu gën a xam ba mu xor ndax yaay yeewoo ak ñoom yaay fanaan ak ñoom ci kàddu sëriñ bi di gën a réconfirmer confiance am ci yow bi la mag ñi joxoon sëriñ bi di gën a tàllal loxo di gën a feddali kóllëre goo xam ne ay baayam ñoo ko defoon ci yow teg la fi tey mu ñëw di gën a confirmer loolu di la wax ni mi ngi lay gën a fësal ci kanamu njaboot gi waxul ba mu xor waaye di ndar yëpp fépp foo xamante si nii kër gi am na fa lenn mbaar wala ab puqus wala as pantre jàppal ni sa sañ-sañ la sa moomeel la kon sëñ baa ngi lay ñaanal bu baax mi ngi lay sant bu baax ndax xam nañ ni taxawaay bi yombul di la ñaan te di la massaw itam te di la jéggalu waaye xam nañ ni rasulullahi mooy sa maam te rasulullahi ku muy sa maam
ñu ne la jàkk te gisuñu ci yow jikkoy rasulullah dañ la ko jiñ waaye nekkoo ko ndax bi ma rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazdan galiza al qalbi lan faddu min hawlika loolu rek moom nga amee muy jikko joo xam ni tëdd nga ñëpp jaar sa kaw ndax mës naa dégg sama maam baay bu ku amoon xikma la may fàttali wax jooju yéen bambara yi nag ngeen baal ma ndax suñuy wajur yëpp ay bambara lañ nee woon na li gën a naqaree jiite ci kaw suuf mooy bambara te loolu la yàlla na toog waaye nag kenn amu ci pexe ndax dañ lay tooñ ci la mer te itam mën nañoo jékki-jékki léegi rek mel ni maara di taali ndax cheikh bu kunta rek a leen àttan cheikh bu Mouhamed kunta rek a leen àttan kon buñ la jiitelee nga séq kooki bambara séq kooki yeneen xeet yoo xamante si ni xëy na duñu juddum réew mi wala ñoo xamante si ni waa réew mi lañ te doom ndar dip kajoor ñëw jiite waa bambara yi fi nekk loolu am na sirru bu ci nekk waaye nag laa xarwa bi adiyin ixtata abahu fil karam wa ma shaba aba fa ma zalam kuñ ne xaadi bu na sidi chérif mooy sa maam Seydina Muhammad ay sa maam ndono cheikh bu naama nga yor cheikh bu ko demoo la dëj ci place boo ko matewul ñu laajaat la ko di ziar Abdou Khadir moom itam bu baax di rakk ci sëriñ Abdou Khadir Haydara mi muy ñaari Abdou Khadir yi di sëriñ Abdou Khadir mu sunu wajur sëriñ Ahmadou mu sëriñ Abdou Rahman mu cheikh bu Mouhamed Kunta muy xale boo xam ne itam yaakaar gi ñu am ci moom yàlla nañ ko yàlla téyal ndax ku sonn la ci bëgg lu baax Abdou Khadir li muy doon xale saa boo ko gisee muy dox lu baax rek lay doxi saa boo ko gisee muy wax lu baax rek lay wax dem na ba yor melokaanu mag ñi te xale la waaye ngir bëgg lu baax ak xam ni ndono mag ñi ku ci bëgg a jot ku nekk da nga xaw a dee Cheikh bu Sidi Maxtaar nag mi ngi ziar ñëpp ñi fi teew ñëpp di ziar Cheikh bu Jóob ci kaddu waa Pomoxor ndax ñun de safaan bu ñu dégg keneen du ko dégg ci kaw suuf mukk ci kaw suuf du ñu nettali safaan mukk diwa wax lii muy safaan wala iyaazu billah waaye lu baax lu ñu dégg nag bis buñ toogee si jotaay dinañ yàkkamti nettali ko ba kooku xam ne ñam ko seqal am na jëw buñ ko jëw muy jëw bu rafet Cheikh Sidi Lamine Cheikh Sidi Maxtaar ma la dafa ñëw Njaasaan Cheikh Sidi Lamine mais dafa ñëw Njaasaan ànd nag ñi mu àndal jiit njëkkee ci bàyyi Sidi Maxtaar mi ñu ñëw ci résidence ba ñu toog di waxtaan ci problème mu Pomoxor waaye nag ensemble problème mu ndax ndar ahlul kunti yi ñëw fi jiit cheikh bu naama en 1800 bi muy traversé frontière di ñëw ndar gi boobu kuñ naan cheikh amagut moo fi installé wu ba def fi lim fiy def doog a continuer cheikh doog a am kon ahlul kunti yu cër bi ñu am ci ndar kenn amu ko waaye nag manque d'organisation ak manque d'entente xëy na tax xëy na lu bari xëy na waaye nag lépp dana soppi ndax cheikh bu Jóob mi mës na maa wax ni ma kullu shay'in ya'udu ila asli bëri ko cheikh bu Sidi Maxtaar bii muy ndamal cheikh bu Sidi Maxtaar bii kuy taalibe na nga takku ta teg sa tànk sa loxo ndax bëri ko ci mbartal la ku ci jàpp mu dem ku ci jàppul mu dem ndax cheikh bu Mouhamed Kunta moom moo koy bërëngal waaye ñoom ñii bi ñu ñëwee Njaasaan dañ ne ma sëriñ bi ndar de amoon na faay bu metti rawatina ak boo mu xor ndax benn daayira la waaye tey bu ñu demee ba ndar muy département région ndar ak département bi li ko wër ba Dagana fu ñu fay tëggee tabala muy ahlul kunti yi gàcce ngaalaama Cheikh bu Jóob ndax fépp foo xamante si nii kër-këraan la ci ndar ak li ko wër Cheikh bu Jóob samp na fa tabalaam taxaaru ci dara ngir yëkkati kaddu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar kon Cheikh bu Jóob yàlla na la yàlla fay loolu waa ndar ñoo ko seede waaye nag alhamdulilah rabbil alamin nit yaa taxaw ci digg tànt nit taxaw daal ni la le missionnaire de Cheikh bu Mouhamed Kunta le missionnaire de Cheikh bu Mouhamed Kunta nag il doit être fatigué il faut mu sonn waaye nag yàlla moom moo lay téyel di ziar ñi bokk tànt bi ñëpp nag di murit di tiijaan di xaadir di leneen ndax kër gi mooy këru xaadir mooy këru Seydina Muhammad ndax Moulay Dabakh Abdoul Aziz daan na wax naan bu sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon Sénégal Njaasaan lay dëkk ndax Njaasaan ñooy mbokkam maa zanantu maa axsibu anna al maa indakumu xatta tazakkartu anna al cheikha jaddukumu abi naamata laa takunu fi baladin illa aazza jamia al xalqi izzakumu salil kajoora
fa inna cheikh axrajaha min ribqati lkufri fal ard ardakumu abaadaha cheikh wa taarixu yuxbiruna satran fa satran bi anna al majda majdakumu kon kooku moo ëmb ñëpp nee na laajal kajoor cheikh moo ko génne ci kéeféer dugal fa leer kon suuf si suuf la bu leen fàtte ni seen maam cheikh sidil muxtaar mooy ki nga xam ne mooy cheikhul machaayix yi waaye bu leen fàtte ni Uqbat ibn Mustajab moo dugal islam Afrique moo dugal islam fii ci Afrique te ku lekk alam na ko gërëmee coy kon ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah na nga ko gërëmee Uqbat ibn Naafi ku julliwul ci ahlul kunti yu seen maam yàlla du nangu sa julli kon yéenay ndey ji seex ñooy ndey ji seex ñoom ahlul kunti yu njaaxaanaay lañ tëddee te kenn ku nekk da nga namp seen ween yooyu muy weenu yërmande ak weenu barke dem taal sa kër tuddee ko nu la neex tur woowu barkeel ba àdduna yëpp topp la loolu mooy doctrine ahlul kunti yi kon ñi ngi ziar bu baax Cheikh Ahmadou Bamba mi di doomu Zeynil Abidin waajuram nekkoon xalifa Cheikh Bounama yàlla na yàlla yokk leeram moom itam muy xale bu ñu am ci moom yaakaar message bi daal mooy Cheikh bu Sidi Moxtaar nee na mi ngi leen di ñaax li muy ñaax boppam moom mooy wama umiru illa li yabudullah muxlisina lahu diin xunafa wa yaqimu salaat wa yutu zakat wa zalika diinul qayima lim leen di ñaax mooy la leen yàlla sant ci alquran bi maa faratna fil kitaabi min shay bàyyiwul dara ci alquran lim leen war a wax yépp saa bu ngeen jullee fajar déglu imaam Abdul Xaadir Aydara ma ngi leen koy wax saa bu ngeen jullee ajuma ci xutbaam ya ma ngi leen koy wax ndax moo fi kuutaa konam kon li mu bëgg rek moom mooy taxaababu na ngeen bëggante te ngeen génne ñugg-ñugg yi nekk seen biir ndax alxasuudu ya laa yasuudu ki ñaan du mës a dégg sang te masalal muminina fii taraaxumihim wa tawaaduihim ka masalil jasadi ishastaka minhum aduwun te daa saairal jasadi bi sëhri wal xuma jullit ñi taalibe xaadir yi seen bennoo mi ngi mel ni yaram ci seen yemmoo benn cër bu ci metti dina impacté wala mu infecté cër yëpp ba mu tere koo nelaw te bopp ba yoonu loxo nekk ci waaye bu loxo day metti dina tax bopp du nelaw guddi gi loolu nag moom mooy yoon bi te loolu lay digle ndax ñu bokk benn julli benn yenent muy Seydina Muhammad bokk benn alxuraan bu ñuy jàng bokk benn diine boo xam ne ci la ñuy sukkandiku bokk benn tarixa bokk benn dëkk bu ñuy ziyaar bis bu ñu déggoowul am na ci ko naafeq te nag naafeq moom ñooy fii asfali darak minan naar yàlla nañ ci yàlla musal nañ leen sippi sunu mbubu daraja yi te sol sunu mbubu taalibe Cheikh bu Sidi Moxtaar nee na nañ leen sippi sunu mbubu rëy yi te sol mbubu oyof ndax inna tawaadua min xisaalil muttaqi wa bihi taqiyu illa aalimil yartaqi nit ci taalibe rek nga mën a jaare ba mën a jot li ngay jot te naalu ma naalu min aydi rijaali walakin taabu ma taabu min taxti rijaali jot nañ la ñuy jot ca loxo Cheikh bu Mouhamed Kunta waaye sonn nañ ci keppaaru Cheikh bu Mouhamed Kunta ba keroog ñu koy jot kon waa Pomu Xor Cheikh bu Sidi Moxtaar mi ngi leen di ñaanal yoon bii ñu ñëw nag ànd ko président fédération Cheikh bu Diop dañuy ñaan déwén à partir de 2023 ñu taxawal gàmmu Ndar gàmmu région Ndar ak tous les départements wala gàmmu département région de Fleuve fii ba Rosso Mauritanie ndax lu war la ndax Cheikh bu Sidi Moxtaar moo ñëw te Cheikh bu Naama moo war a ñëwaat Ndar déwén te war naa ñoo xamal ni Cheikh bu Naama bi muy dugg Ndar boobu Ndar am na nu mu meloon moo tax ñuy ñaan fédération yi nekk département Fleuve bi yëpp fii ba Dagana nañu joxante loxo bokk ndey bokk baay ndax ñu nosu ci benn buum ndax aljamaa rahma mbooloo ci la yërmande nekk te l'union fait la force ci union rek ci lañ mën a amee li ñu bëgg suufam sii nga xamante si ni tey muy Pomu Xor ndax ku ni Pomu Xor ni juug te Pomu Xor ñi fi dëkk ñoom ñooy dëkk juug ndax ñoo dëkkoon juug ndax li gën a cher ci waa Pomu Xor ma nga juug muy bàmmeel ya kon li sama papa Ahmed Bachir Kunta waxoon bi fi alxaaji maam bu Mouhamad Kunta day ñëw man ñii di doomam ci kàddu Cheikh bu Sidi Moxtaar rek laay répété te répété naa ko léegi devant l'adjoint maire mooy suuf la soo xamante si ni tan yaa ngi koy biiw waaye ka fa samp tan du ko gis ba di ko jege dañ bàyyi xel ni alalu ndono la alalu héritage la naar yi bokk ko bambara ya ko Cheikh bu Kunta dénkoon te ilaa yu mi diin du mës a génn seen loxo nit nag jël na baaraamam dugal ko ci biir sàkket waaye di yërlu waaye baaraam luqi ne bëtu ko doon yërlu sàkket ba te xamul fu baaraam ba jóge te borom jug nag mi ngi ni jonnu di xool ndax maa maata man karama zaman fa innahu yaxya la daa yaxya ibnu abdullah
yent bi sallallahu alayhi wa sallam ñamu tànn ñu bokkoon si missionnaire yi du ñu faatu mukk te Cheikh bu Mouhamed Kunta ci la bokk kon alalam ku yebu maandu ci te tey ci la Cheikh al Bekaay waxoon nag moom la ñuy tëjee nee na man madda aynahu ila bi ma fi aydi naas maata faqiran képp ku xool li nekk ci loxo nit ñi bay ñee leen iñaane leen di nga dee ci ñàkk ndax yàlla moo séddale te wërsëg yamul wa man lam yaqna bi ma qusima lahu ittahama allahu fi qadaa'ihi bis bu ma doyloowul sama basin bii ma yàlla jox ba may xool basin Baye Sidi bu rafet bii tuumaal naa yàlla ca nam séddale ndax yàlla moo séddale wa man salla sayfal baxyi qutila bihi képp ku bocc jaasi mbewte jaasi féttéeru jaasi nooneel jaasi yaradiku si jaasi jooju lañ lay rayee wa man xafara xufran li axihi awqaahu llahu fihi képp ku gasal sa mbokkum jullit wala nga gasal am mbindeef pax ngir yéene ko mu dugg ci yéene nit kaso wala yéene nit toroxtaange wala yéene nit safaan jàppal ni kàmb googu nga gas yàlla dana la ci tàbbal wasalaamu aleykum wa rahmatullah aca a'uuzu billahi mina shaytaani ñëpp nangu ñaan